صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ñu ngi leen di nuyu di leen ziar fas yéene ànd ak yéen ci bis bu am solo bii nga xamante ni mooy journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba ñu koy wax Bamba Day ren nag mu nekk 36e édition bi nga xamante ni ñu ngi koy defee fii ci New York ginnaaw bi nga xamante ni sëñ Mamour Mbacke yegsi na ci dëkk bi le 25 ñu nekkoon fële nga xamante ni moom moo di Baltimore le 26 ñu nekkoon fële nga xamante ni moom moo di Washington tey nag ñu ngi fii nga xamante ni moom moo di ci New York pour am ak yéen li nga xamante ni moom mooy journée culturelle bi nga xamante ni moom la ñu amal fii ci New York kon nag comme ni ngeen ko xamee rek ñu ngi ci li nga xamante ni moom moo di marché bi. li ñuy def rek moom mooy jéem a jot ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi ñi ngi nekk ak ki nga xamante ni moom moo di El Hadj Ndanga Ndaw mooy nga xamante ni mooy consulat bu nekk fii ci New York si di mu ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di délégation bi xanaa El Hadj Ndanga ñu ngi lay nuyu yow yaa fi teewal ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi fii ci diaspora bi yàgg koo def bis bi saa bu delsee rek nga ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taalibe yi tey lan mooy yëg-yëg bi. yëg-yëgu fierté mbégte l'islam amati ndam yoonu murid amati ndam Sénégal amati ndam bis bi bu ñëwee digal bi nga xam ne moom la ñu Cheikh Mourtada joxoon ñu ciy wéy ba tey donc sant yàlla rek la ñuy def bis la boo xam ne boo gisee ni mu demee nga gis Amérique ak li muy rëy yëpp ak ñun niñ fi nekk ay immigré ñu jox ñu chaque année ñuy dox ci mbedd yi ñu tëj ko police escorté ñu kii taxaw nii sama wet c'est un membre du conseil municipal de New York Youssouf Salam la tudd ñoom ñëpp ak autorités yi di ñëw di ci ànd ak ñun mooy que ndigal rek moo am solo mooy ndigal boo ci tegoo ñëpp weg la ñëpp respecté la loolu moo tax mbokk yi saa bu ñu jógee di def lu mel nii autorités yi yombalal ñu ko ñu ànd ci dox ci mu doon lu rafet Sénégal nag xam loolu xam ne raaya Sénégal moo ci yëkkatiku moo tax saa bu ñu jógee dinañu ànd ak délégation ñi nga xam ne ñoom la état wu Sénégal di yónni ngir ñu ñëw jëmmal taxawaayu état du Sénégal ci bis bi. gis nga ko tey chef de cabinet du premier ministre moom la état du Sénégal délégué boole ko ak ki nga xam ne mooy honorable député Cheikh Thioro Mbacké. donc mbégte la fierté la. ñu ñëwaat ñun ñëpp ñu ànd ak sëñ Mamor di ñaan ñu yàgg ko ànd. ak moom ak mbokk taalibe yëpp. ñu koy defee nii muy gën di rafet. am nañ mbégte. jërëjëf.
Can you say a few words for today's date? Oh, alhamdulillah, today is a special day. You know, I am from America, born in America, but people, when they see me, they say Nangadev. I say Magnifique. Or they say Ça va, I say Ça va bien. Muslim, I'm born Muslim, but I know that my trip here, my lineage is through the transatlantic slave trade. And so being able to honor our elders, our leaders, in fact, our people who have paved the way, who reformed us back into a state of proper Islam, has been tremendous. So, you know, Bamba Day is a day that we all have seen and we all know what we want to be able to appreciate the beauty of it. But now we get an opportunity to truly understand that Bamba Day, man, we gotta tell the world about Sheikh Ahmad Bamba. He helped us to really understand what it is to fight, what it is to stand strong, what it is to be Abdullah, a true servant of Allah. So alhamdulillahi rabbil alameen. Thank you so much. Thank you. Really appreciate it. ay ci kon fàttali leen ba léegi ñi ngi ànd ak yéen ci li nga xamante mooy programme Bamba Day bi édition 2024 en direct ci Mafaatihul Bichri TV, la télévision islamique au service de Khadim Rasoul. Alors ñi ngi nekk ak député Cheikh Thioro Mbacké moom nag mu daal di bàyyeekoo Sénégal ñëw fekke li nga xamante ni moom moo di programme bi nga xamante moom la ñuy def fii di Bamba Day édition 2024 ci Cheikh Thioro ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal fii nga xamante ni moom moo di États-Unis d'Amérique rawatina ci bis bu am solo bii di Bamba Day. Joori ñu ngi lay fay di nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyu ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu tëbër di ko ñaanal kilifa diine yëpp di am mbégte nag ak contentement teew fii ci Bamba Day bi ndax ni ko conseil waxee rek bis bu am solo la ñëw fi ci délégation officielle ci njiitul président de la République son excellence président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre mu délégué woon chef de cabinet tonton Djibi Gueye Ndiaye délégué woon man mi pour ñëw teewal ko fi ndax moom moo amoon yëg-yëgu teew ndax xam na bis bi importance bi am ci wàllu murid mais importance bi am ci l'islam ñu def 36e édition bi ci Bamba Day bi kon sentiment fierté la ak mbégte ak contentement di ñaan yàlla nag suñu borom may ñu fekk ko at yu bëree bëri ndax li yokkute yoonu murid la mais yokkute l'islam la waaw kon daal mbégte la ak contentement rek nga ñëw fekk fii talibé yi saafante yi mu mel ne tey yaa ngi biir Touba sax day waaw effectivement mooy li ma la wax rek day wane ne seen nekkin fii moo rafet ndax bu fi seen nekkin rafetul woon lii du mën a am bu fekkoon yor nañ fi beneen comportement duñ leen fi accordé lii kon lépp luñ def benn yoon def ko ñaari yoon ba naan bii mooy 36e édition bi 36e édition bi day wane ne seen nekk rafet na kon day ñaan yàlla nekk bi gën a continuer di rafet rek di ñaanal sëñ Mamour Mbacke suñu borom bàyyi ko fi ba mu yàgg koo taxaw barke Cheikhul Khadim macha allah jërëjëf Cheikh Thioro ba léegi rek ñi ngi ci li nga xamante ni moom moo di programme bi xanaa rek ñu daal di jël ki nga xamante ni moom moo di suñu uncle moom moo yore protocole bi nga xamante ni moom mooy bu président Ousmane Sonko moom tey mu daal di ñëw ànd ak ki nga xamante ni moom mooy le député Cheikh Thioro Mbacké uncle ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la dalal la rawatina ci bis bu am solo bii di journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba tey nag nekk 36e édition bi yàlla dogal ngeen fekke ko. sant yàlla rek di rafetlu bis bi di sant yàlla surtout ci teewaay bi ndax bésu sëñ Touba fekkee ko jar na lu nekk liñ naan bu fi yemoon sax mu ne yàlla def tamit ñu gis ni lii lu yéeme la ndax lu toll ni États-Unis tey ñu tëj mbedd yëpp ndax benn jëmm loolu lu jara màggal la lii day wane ni sëñ bi amul morom kenn rek la kon dañuy rafetlu sunu teewaay ndax tey dañoo ñëw ci turu Bassirou Diomaye Faye di président de la République ak Ousmane Sonko di premier ministre man may chef de cabinet am ne naa ñëw ànd ak sëñ Cheikh Thioro di député assemblée ñu ñëw teye bis bi ci tamit ñu gis ni accompagnement bi yëpp consul bi ñu ko doxee bu baax a baax dem nañ ziare sëñ bi dañuy xaar rek yegg ci cérémonie bi mën a soog a sànni ay kàddu ci turu gouvernement wu Sénégal bi ñu fi yebal. incha allah jërëjëf oncle Djibi Gueye ba léegi tamit ci Bamba Day bi encore ñu ngi nekk ak ki nga xamante ni mooy Daouda Sarr da baax da ko nuyoo leen. waaw sëñ Xaas Mbacke. sëñ Xaas. ak sëñ Sambouso. ndeysaan waaw ba tey kontaan nañ ci sëñ Daouda li nga def noonu song sëñ Xaas ak sëñ Dame Bousso. sëñ Sambouso sëñ Sambouso ak nañ tàmbaleeg sëñ Xaas ci bis bi nga xamante ni moom moo di Bamba Day bi édition 2024. waaw asalaamaaleykum. taxaw leen. ñu ngi sant yàlla bu baax.
asalaamaaleykum ñu ngi sant yàlla bu baax ci bis bu mag bi nga xam ne Serigne Mourtala suñu kilifa moo ñu ko sosal fii ngir yokk lislaam ji bañ am ci ndam lu rëy lii. ndax képp koo xam ne seetaan nga lii ci àdduna bi ñuy dox ci mbedd Amérique yi di wax yëkkati baatu laa ilaaha illallah loolu kon loolu day wane ne wooteb Serigne Touba bi àgg na fu ne te suñu Serigne Mourtala Mbacke bi nga xam ne mooy suñu lépp moom moo ko àggale fii kon nag ñu ngi kontaan bu baax di sant yàlla bu baax a baax jërë ngeen jëf. jërëjëf. xam naa ne du yomb waa sëñ bi Bousso ñu ngi lay nuyu yaa ngi en direct te ñu lay seetaan ci bis bu am solo bii di journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax ci bis bu tedd bi nga xam ne bi ko sëñ Mourtala Mbacke di tàmbali ñoo ko àndoon. waaw bi ko sëñ Mourtala di tàmbali ñoo ko àndoon ba yàlla dogal mu làqu tey ñu ànd koog doom sëñ Maamoor mbirum sëñ Tuubaa nag moo demee nii sëñ Tuubaa mbirum moom kanam rek waaye nekkul luy dellu gannaaw tey ñëw nañ ñun ñëpp ànd ak sëñ Maamoor ñu nekk ci bis bu tedd bi nekk ci bis bi nga xam ne bisu lislaam la lii rek la sëñ Mourtala bëggoon di jaar ci mbedd yi nga xam ne dëkk tubaab lañ dëkk nasaraan di tudd baatu laa ilaaha illallaah ci kaw di yëkkati baatu di màggal yàlla di feeñal liggéeyu sëriñ Tuubaa bi nga xam ne la Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nekkoon mu ñëw yees na ko ñu ne ci ba mu agsi fii ko kon dañuy sant yàlla tey ñaan sëñ Mountakha Mbacké yàlla yàgg ko fi sëñ Mourtala ma ko tàmbali woon yàlla yokk leeram sëñ Maamoor bii di doomam ñëw tey ñu topp ci ginnaaw ànd ko moom ñu ànd ko moom yàggale gudd fanam wérali cëram sant nañ bu baax lépp luñ fi def daal yàlla nañ ko yàlla nangu. macha allah jërëjëf Bousso kontaan nañ waa sëñ Daouda kontaan naat bu baax a baax gisaat la ci bis bu am solo bi nga xamante ni moom mooy Bamba Day bi nga yàgg koo teewee ren tey lan mooy yëg-yëg bi. waaw sant yàlla bu baax a baax di am mbégte bu baax di sant yàlla di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di kontaan rek ci lii nga xam ne nii muy 36e édition boo xam ne nii liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul la ndax lii nii ku ko gis rek war a xam ne Serigne Touba liggéeyal na yàlla sunu borom bi muy taxawaay boo xam ne nii bu am solo ndax génn ci mbedd États-Unis d'Amérique yi américains yi ak kuy jullit ak ku dul jullit kéemtaan am ci ñoom muy loo xam ne nii tey liggéeyu Serigne Touba la ndax na ko Serigne Mourtada Mbacke waxee woon di dox ci mbedd yi di yëkkati baatu laa ilaha illallah gëm naa ne bëri na bañ ko fi dalee sos ba léegi koo xam ne nii tuubutoon tey tuub na dugg ci l'islam bi te noonu la ko Cheikh Mourtada Mbacke waxee woon muy yokkute l'islam kon nag liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul moo yaatu tey law ba ci biir États-Unis d'Amérique yaakaar naa ne lii képp ku dib africain wala nga dib jullit wala nga ashhadu an laa ilaha illallah wala am lenn xol woo xam ne rek lu baax la ci sa xol war nga xam ne lii Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul liggéeyam la kon nag ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne yàgg nañ koo taxawee ci lu mel nii ñu ñaan yàlla yàgg koo taxawee ci barke Cheikhul Khadim Rassoul jërëjëf. jërëjëf Daouda jërëjëf kontaan nañ. ayca fàttali leen ba léegi ji ngi ci bis bu am solo bi. ayca kon Pape Diop maa ngi lay ziar. ñoo ngi en direct ci Bichri TV ak l'ensemble des réseaux partenaires ci bis bu am solo bi ñu nekk muy Bamba Day édition 2024 tey lan mooy say kàddu. waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant mbokk yëpp di sant jullit yëpp di sant Cheikh Ahmadou Bamba. di wax ni su bis bi nag defe naa ni liñ ciy wax mooy du ñu guleet parce que defe naa ni 88 ak léegi yàlla def na liñ ko manqué bëriwul. suñ ko manqué mën naa ne benn yoon la. et chaque année ñu ñëw fi fasante kóllëre ak sëñ Mamor mi nga xamante ni moo yore ndonal Cheikh Mourtala. góor yàlla goo nga xamante ni moom moo ko fi instauré woon. moom ak sëñ Moustapha Gaynde Fatma. donc buñ fi nekk fi laa nekkoon fi di fi liggéey ba yàlla def ma nekk Sénégal. chaque année ma ñëw daan représenté sama frère Idriss Seck. defe naa ni loolu du ma fi gan ni ko sëñ Mourtala waxee sànq ni kóllëre gu yàgg la. donc loolu moo tax nag ma ni bis bi. te ku xool mbooloo mi xam ni liñ ni sëñ Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam la am. mooy dëgg. parce que daaw ñëw naa année bu ne ma ñëw mais ren li ma gis. ak ci ay kilifa. ak ay responsable yu nekk fu nekk dans le monde entier di fi ñëw. damay wax dëgg yàlla daal sëñ Touba amul moroom. lii nag dañuy ñaan yàlla rek koy communauté mouride bi. gën a taxaw gën a nekk benn. parce que nag yoonu mouride. benn kilifa lañ am. muy
sëñ Muntaxa donc di ko déglu di ko jëfee taalibe yi itam aussi ñuy mën di ñaaxante ci suñu biir parce que exemple lañu dans le monde entier foofu dem murit fu mu taxaw defe naa ni kenn dootu ko laajte ci dans le monde donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni yàlla nañu yàlla may ñu koy fekke saa su ne tey fas nañ ko yéene saa bu jotee ak lu nu mën a nekk ak lu nu fu nu mën a nekk dinañ fexe ba teew fi ñëw feddali ko lëri googu jërë ngeen jëf ñu ngi sant bu baax jërëjëf sëñ Mamour maa ngi lay nuyu waaw ñu ngi lay fay ab nuyoo waaw sëñ Mamour bu Chicago bu Washington jërëjëf delloo la ziar bu baax a baax dalal la encore une fois ci Bamba Day bi gis nañ la sax d'ailleurs fële ca Baltimore ni ki noonu itam ca Washington DC tey yaa ngi ñëw ànd ak ñun li nga xam ne moo di bis bi tey la mooy yëg-yëg bi waaw yëg-yëg bii day bi ma ci njëkk am ci fii ñu toll nii muy dox bi gannaaw bu ñu leen yoo siyaar leen di nuyu waa Bichri TV yëpp ak waa GTV ak waa New York bokki taalibe yi nga xam ne jóge nañ ci état bu ne ñëw waxtu wii day ku masaan nuyu góor yàlla ci jamono bi muy dund daf naan la demal ca dox ba te tudd yàlla yëg-yëg boobu laa njëkk am waaw ma dem leen ca dox ba te tudd yàlla kon bis bi bisub dox la bisub tudd yàlla la ngir jëmmi yàlla kon l'islam boobu nga xam ne moom la sëñ Mourtala tegoon ci njëm muy bis boo xam ne gouvernement américain ñoo ko signé may ko Serigne Rasul te su ma ne may ko Serigne Touba Xaadimu Rasul kon bis bi l'islam jëpp ci bokk boo demee ci Washington signé di bari le maire New York signé nga amee ci yeneen état Atlanta foo dem may nañ fa Sëñ Tuubaa bis kon yëg-yëg bi ma am mooy Sëñ Tuubaa moom l'islam Sëñ Tuubaa yàlla mi nga xam moom l'islam ak rasulullahi ñoo ko may te liggéeyal na l'islam doo xam ne kenn mësu koo liggéeyal ci gàttal daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci yaatal gii ngeen ko yaatal ba ñëpp xam dayoob sëriñ bi ak fi mu tolloon ci l'islam di sant nag sëriñ Maam Mor Mbacke mii nga xam ne mooy doxeenu waajuram mu tedd ba Cheikh Mamadou Mourtada al Mujahidul Akbar di leen sant di leen gërëm di leen ñaan suñu borom fekkeloo nu ko at yu bare bari yàlla daañu waxtaan bi ci kanam incha allah jërëjëf sëñ Mamour ayca waaw ayca kon fàttali leen ba léegi ñu ngi en direct ci seen journée culturelle bi nga xamante ni moom moo di Bamba Day édition 2024 donc mi ngi noonu kon sant ci yàlla bu baax a baax ci bis bi nga xamante ni moom moo di journée bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy def fii ci États-Unis d'Amérique mi ngi noonu kon yaakaar naa ne léegi rek ñu àgg fii nga xamante ni moom moo di ca 125 mooy fi nga xamante ni fa la ñu fas yéene amal li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi gis ngeen organisation bi ñoom ji bi ñu ngi ci liggéey bu am solo lépp rek ñu koy sante yàlla nag ndax bu ñu demee ba naan ren la ñuy def 36e édition quand même wax dëgg yàlla loolu liggéey la bu nga xamante ni liggéey bu am solo la ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di ñaan rek lépp nga xamante ni ñaan nañ ko rek suñu borom nagul ñu ko ci li nga xamante ni moom moo di bis bi ci solo gi nga xamante ni am nañ ko sama ginnaaw gis ngeen sëñ Mamour Mbacke mi ngi fii ak ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Thioro Mbacke député waaye tamit ki nga xamante ni moom moo di oncle mi ngi fii moo yore li nga xamante ni moom moo di protocole bu Ousmane Sonko waaye ñëpp ñoo xamante ni kilifa yi itam fexe nañ ba nga yegg si ci nga xamante ni moom moo di ci Bamba Day bi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii ci New York keroog maa ngi leen di wax rek ne ñu ngi njëkkoon a nekk fa nga xamante ni moom moo di Baltimore mu nekk le 25 waaye tamit bu ñu xëyee ci bis ba ci ëllëg sa ña nga woon fële nga xamante ni moom moo di ca Washington DC tey nag ñu ngi fii nga xamante ni moom moo di New York tey nag am na benn programme bu changé ndax xam ngeen ne d'habitude bu ñu mësaan a def Bamba Day ba pare bu ñu xëyee dañ daan def li nga xamante ni moom moo di Nations Unies bi waaye tey dafa tombé li nga xamante ni moom moo di dimanche donc dimanche bi buñ ci tollee du ñu def li nga xamante ni moom moo di Nations Unies bi waaye dañuy def li nga xamante ni moom moo di li nga def ni moom moo di Bamba Day bi kon mi ngi noonu kon mbokk yi ren mu nekk 36e édition Bamba Day édition 2024 ñu nekk fii ci New York City di def li nga xamante ni moom moo di marché bi jëm fële nga xamante ni moom moo di 125e street nu ñu koy defee rek chaque année di ci sant yàlla bu baax a baax ginnaaw bi nga xamante ni sëñ Mamour Mbacke ñëw na ànd ko ak ñun chaque année ren mu
nekk 36e édition donc loolu sant yàlla d'abord ñu ciy ñaan yàlla rek yàlla continuer di ñu ko fekkee ñu koy bañ di fekkee chaque année gis ngeen policiers yi ci kanam gis ngeen xale yi ci kanam ca ginnaaw yi tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo di soxna yi ña nga fa di def liggéey bu am solo waaye itam di sant nag protocole bi nga xamante ni ñoo ànd ak sëñ Mamour ndax ñoom tamit ñi ngi def liggéey bu am solo chaque année bu sëñ bi dikkee fépp état bu nga xamante ni jëm na fa ñoom daañu ci ànd ak moom di liggéey boo xamante ni liggéey bu yéeme la donc ñoom itam ñi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di gërëm aussi sëñ Mamour l'infatigable ndax moom mi ngi def liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo la chaque année mu ànd bu demee Europe ba ñëw dana wàcc si fii nga xamante ni moom moo di États-Unis ànd ak ñun te gis ngeen ren programme bi ni nga xamante noonu la xatee ndax bu ñu defee Bamba Day ba pare ñi ngi waajal le grand magal de Touba ñu jàpp ko le 24 août 2024 fii ci àdduna bi yëpp donc loolu sant yàlla la mi ngi noonu kon ngeen gis li nga xamante ni moom moo di marche bi kilifa yaa ngi noonu di dox nànk-nànk rek jëm ci li nga xamante ni moom moo di ca podium ba nag bu ñu fa àggee am na waxtaan bu am solo woo nga xamante ni danañ ko fa waaj sëñ bi tamit dana fa yëkkati discours bu ñu noppee daañu dem xéewlu bu ñu xéewlu ba pare guddi bu soobee yàlla am na tam aussi fundraising bu am solo boo xamante ni dañ koy waaj lépp rek ngir dajale li nga xamante ni moom moo di xaalis ngir kër Sëñ Tuubaa gi nga xamante ni ñu ngi koy defar te mu nekk foofu la ci Ecukon mbokk yi kon gis ngeen ko noonu ci bis bi ba léegi voilà xaaral rek ñu daal di jël benn wala ñaar encore intervenant waaw. Cheikh bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. waaw ñu ngi ci li nga xamante ni moom moo di journée culturelle ba léegi. ci Bamba Day édition 2024 tey la ma yëg-yëg bi. waaw yëg-yëg bi de mooy lañ daan yëg rek ci ba jëpp ci jamono Cheikh Mouhamadou Mourtada ba léegi lañ doon yëg rek moom la ñuy yëg ci kii ñu àndal bi sëñ Mamour Mbacke ba taxawaay bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada taxawoon na ko ba mu agsee waaj dara wàññi ko ci lépp dafa yokk kon nag ñu ngi ab yëg-yëg bu rëy ci li nga xam ne lii moom la ñu am tey jii ndax wax dëgg yàlla mel na ne maanaam ku xool mbooloo mi xam ne mbooloo صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني